waaw sëñ Mbacke maa ngi lay nuyu waay. waaw man de gis naa ne yaale moom gis naa ci sëñ Malick Diang ci xasida ci taalif yi mu taalif di ci tagg sëñ Basiiru wax na ci ne ndegam sëriñ Basiiru dootu yaale ku yeb woon faatu ñu daal lay jaale ndegam sëriñ Basiiru dootu yaale kon li muy tekki mooy ndegam sëriñ Basiiru du fi nekkati di dox di dem ak a delsi loolu nag boo ko xoolee mënut a doon transport loolu tamit baax na ñu koy ci xamaale baat yi dañ koy tekkee léeg-léeg day indi jafe-jafe xam naa daal mu ko waaye nag baax na ndax lépp day wane rek xër gi ñëpp xër su ko defee lu fi yàgg rek gaay ñu koy beqi nànk yàggee lépp di tegu ci yoon mën naa am itam di yaale mën a tekki transport ci niñ koy waxee waaye man wax dëgg yàlla nu ngi koy tekkee man daal man sama gis-gis daal maanaam gënut. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ki paanga wolof wàllee ko maa ngi siyaare mboolem kàgga bi siyaare Seydina Jiili bi ma fekk ci bunt bi ak kilifa yëpp di leen ñaanal gaaw bi muy gaaw jàmm dàq gaaw bi amoon daaw gën ko wér ci kàttu yàlla baaxam Sëriñ Tuubaa dawaa dégg ngeen di wax transport di ko tuddee yaale ak di xalaat daal ndax noonu war a tudd transport de olof amoon na ko amoon na ko tur bu wér a wér mooy jëgg mooy transport turu transport ci olof mooy jëgg waaw jëgg yi ñooy sëfoor yi yor oto yi di jëgg yi waaw ku dugg fay leen ab tontu paas moo di tontu ku leen sëf fay leen tontu ba ku dugg fay leen ab tontu sëfoor yi ñooy jëgg yi oto yi lañuy jëggee ji waaw jëgg yi oto yi lañuy jëggee ji waaw su ko defee nag ñu ne ci biir di borom yitte ak julo yi ñooy la ci biir ñooy la ci biir oto yi waaw loolu moo tudd jëgg waaw da am jëgg ak njëgg mi waaw ak li ñuy jëggi ak li ñuy jëgge ji bu jëkk gëlëm la woon ak mbaam ak fas ak nag mbaa sa wiir borom doole léegi nag li fi jëlee larmet jëlee fi konko indi machine buy ji ak buy bàcc ak buy góob moo fi jëlee fas ak gëléem ak nag ak mbaam waaye ba tey tur wi soppeekuwut oto ñëw doon mbaam doon fas doon gëléem jëggi bi war ci di jëggi di yóbbu julo yi ak ñuy jëggi ak borom yi téyeeg ñu amee tabarto te amuñu fu ñu ko gàcc ku dugg tontu leen ku leen sëf ñu am tontu kon jëgg yi ak li ñuy jëgge ji ak jëgg yi la ci biir jëgg mi ak tontu li ñuy tontu. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax sëñ Mbàkke sëñ Abdul Xaadir sëñ Masamba Seck sëñ Abdul ak mbooleem ñi ci kippaangu gi ñëpp torkal yaale mooy mbégte moo xam ne dangaa ne ci diggante bopp amoo ci fenn foo xam ne aw dig dañ la ko cay sàkkal loolu mooy yaale baatu bi yaale dëgg sax ni mu tëggoo dana jafe nit am ko ci barab mooy foo xam ne da nga faa am ak booy ca kenn du la wutal aw dig ci lépp di mbégte te doo fa ci saw naqar maanaam sag dem ak sag dellusi da ngay am sañ-sañu dem fa la soob kon loolu mooy yaale
loolu nag ci nit rek lay mën a tàbbi dem ak dikk nag baat bi bu fekkee dégg naa baat bi dëgg loolu ci nit rek lay mën a yem doomu aadama day dem di dikk maanaam suñ borom maanaam deesul mën a tudd baatug dem ci moom deesul mën a tudd baatug dikk ci moom ndax loolu dëgg tawxiid du ko nangu ndax aji dem ju dem rek am na foo jóge te fa nga jóge fàddu nga fa nga dëkkmal mooy fa nga jëm te boo yéggagul nekku fa loolu nag yàlla del ko aji dikk ju ci nekk am na fu mu jóge fa mu jóge nekkatu fa te fa mu dëgmal àggagu fa te it am na ak bëggu jéem ci tële ndax kuy dem ku nekk rek maanaam am nga jéem ndax fi nga jóge ak fa nga dëgmal ñàkk gi nga ñàkk egg ak lotta nga fa ci yàlla loolu dalu ko kuy dikk ku nekkit am nga lottu ci fa nga jóge ñàkk ga nga fa ñàkk nekk ak fi nga bëgg a dem fi nga bëgg a dëgmal ngir baatub dikk di la fa dal su boobaa diggante bi nga àggagul ak lotta nga fa yàlla lépp daa nekk ci moom kon du soxla woo dem du soxla woo dikk lépp dafa nekk ci moom ak jàkkaarloom ci bu doon dem loola daa ne ci moom kon du ko soxla ak jàkkaarloom moom ci bu doon dikk ngir fekke loola daa faf nekk ci moom kon du ko soxla kon baatub dem dikk moom dafa nekk ci sifatul insaniya maanaam ci melo yi nga xamante ne ni nit a koy soxla waaye du dem ci mbaa boog dafa nekk ci xubudiya waaye duggul ci rububiya waaw man daal loolu laa ci xam. waaw sang si maa ngi leen di siyaare di nuyu sëñ Mbàkke di nuyu sëñ Masamba Seck di nuyu sëñ Cheikh Bara di leen nemme ko namm tey nag du gën ci lu am solo ndax transport maa ngi seetlu ko njëkk a tekkee dem ak dikk ci dama ko gisee mooy Ablaye Wade bi mu fi fekkee Sotrac war a ëddi kaar yu bees yooyu ak bëgg gi mu bëgg wolof ak donte moom du ab kàngam donte sax ku jàmbare la lool fi nit ñi nekk waaye rek du ab gëstukat xam laay mën a wax ci wolof mel ci ni sëñ Cheikh Bara mii wala sëñ Massamba Seck mii kon day mel ne du académicien du am académie waaye teewut nag muy jàmbaar ci jëf jooju mu jëf ci fonk aw làkkam ba toxal ko moo njëkk a wax daal ne Dakar dem dikk baatu dem dikk boobu nag daa di soppeeku nag doon transport waaye baat la boo xam ne tekki na transport ci wàll ci wàll tekki na ko waaye ci anam gu yomb ngir rek jële fi baat ngir dañu gën a dégg waaye dëgg-dëgg su fekkee dañoo bëgg léegi nag ci baat boobu laa gis ñi nga xam ne gis nañ ne yaali loolu lay tekki ñoo jékki-jékki daat koy bëgg gàttal ci yaale waaye man gis naa ne transport arab yi bu duggee ñoom am na baat boo xam ne mooy naqlu lañ wax naqlu googu nag mook transport boo ko xoolee ci français itam moo indi transport ñoo bokk lu ñuy tekki rek boo ne woon transporter de marchandise bi yóbbu ko jëlee ko Dakar yóbbu ko Touba kooku baatu toxal day dikk toxal na marchandise bi waaw ndax boo indee yóbbu day baax waaye la muy tekki dëgg mooy toxal boo ne oto bi toxoon na fi dem fee transport day dikk nga xam ne baatu toxu boobu nit ki toxu na toxal na xeet yooyu transport daal man foofu la ci baatu toxal boobu daal la ma gën a jox sëñ ma sàmm nag indi na baat bu am njëriñ muy njëgg xam nga njëgg ba tey bu fekkee ca
maanaam day mel ni am njëgg am mbooloo mu jub àndandoo xaafila boobu ñu wax alxaafila li ilaafi Quraysh ilaafi rihlata shitaa'i wa sayf xëy yooyu yëpp dafi njëgg àndandoo dem jëndi marchandise jël soit day mel ni ci noonu ñu koy defee am mbooloo mu jub dem wuti nang waaye bu fekkee dañu ko dugal ci rek transport liggéey bi jëm boppam ak yooyu yaakaar naa bat bi ci gën a yomb daal mooy toxal waaye nag loolu ab xalaat la rek mën naa gën a kii waaw kay dëgg mooy toll ak importation gisoo jëggaani waaw dem jëli ci biti waaw loolu daal yaakaar naa waaw boobu laa gënoon a xam daal jëli ci biti mu ñëw ñun de la mu xamoon ca bu njëkk mooy su marché jotee marché bu luuma wala ak gàmm wala fu ñu bari jëm wala ab seko wala li ñuy bàyyi ci gerte day dëgg bu nekk da ngay taxaw ki am gëléemam lay yor gëléemam ki am mbaam yor mbaam yor fas yoon bala yor aw nagam dem ca seko ba di wut ku ko fay bu safal la dañuy ràgg marché bu ñuy dem ci marché ba dañuy ràgg bëgg ku ñu saf yóbbu la dégg nga bu dee toolu gerte ba da ngay naan kaay yóbbu ma sama gerte gi sarse ma sama gerte bi yóbbu ma ko loolu ab jëgg boo ko naan def ab jëgg bu am lu mu jëggee loolu nag mooy tey taxawu nit ku taxaw otom mbooloo yéeg fay ko mu yóbbu leen nit ku taxaw otom nga am sa marchandise sarse ko ci mu yóbbul la ko nga tontu ko bu njëkk marchandise yi ak mbooloo yi fas yeeg mbaam yeeg jëlee daal yóbbu te ñooñu ñoo doon njëg yi waaw am njëg nag muy mbooloo mu am ndox doon am njëg nag di jëggi loolu ay nit lañ waaye njëg bi yor otom nag wala nag ab jëgg la moom ci nit ñi lay jëgg kenn doon dem jëggi ci marché ya dem réew la mooy njëgg ma dem na njëggi jëgg ji yóbbu nañ njëgg ma da nga ko dégg jëgg ji yóbbu nañ njëgg ma waaw ñu am ay gëléem xëy ñoom ñu fay leen dong moo leen tax a dem bokk na ñeen bay wuti marchandise ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir ñëg yi loolu daal laa xamoon ci olof wàllu transport. jërëjëf ndax su boobaa du war a doon jéggi baatu mu parce que ndax bu duggee ci njër rek day dem ci mbir mi léegi nag damaa xamul ndax bu dee importation mooy li jëmm ji di defi moom mooy jéggi bu dee nag mbir mi nga tiim maanaam produit bi mu indi bu fekkee ne loolu mooy jéggi loolu mooy importation su boobaa njëgg lay doon sant mi yéen ñi gën a dégg tubaab nag yéen ay leeral loolu bu fekkee ne importation mooy ki jóg di wuti loolu boobaa jë lay doon yaari gëmuy jéggi gi muy jéggi mooy wuti gi ngay wuti li nga amut ci réew mu am di ko andi ci réew mi nga dëkk loolu mooy jéggi bu fekkee ne nag importation mooy mbir mi ngay wuti di ko indi su boobaa njëgg lay doon waaye njëg gi nag du mën a am su boobaa njëgg rek mooy am njëgg mi jéggi gi bi nga dikkee njëgg mi ki ko jëli jëgg bi jëf ji muy jëf melaw wi mooy jëggaani waaw kon jëgg bi jëggaani jëgg gi bi nga dikkee njëgg mi dafa am jëgg bi taxaw yor gëléew moom jibbu xam mooy jëgg bi ki taxaw yor gëléew mooy jëgg bi ki taxaw yor oto mooy jëgg bi waaw léegi nag jëgg yi ma ngi doon oto bi dem jëggi bu ñu demee nag jël njëgg mi indi ko kon jëgg bi
ak jëgg yi ak jëgg bi ak njëgg mi waaw kon chauffeur bi toj otoom di wut lu mu yóbbu këram jógee Dakar dem Thiès jógee Thiès dem Bambey yi wut ay nit wala marchandise kooku ab jëgg la moom ab jëgg la moom ab jëgg la moom ay jëgg la mën ay jëgg la mën nañoo dugg ci biir oto bi dem jëggi bàyyi dugg avion bàyyi dugg bateau wala dugg gaal waaye di ñaari dëkk takkaloo képp ab jëgg mën naa jël fii ab gëléemam wala jël otoom dem sëb see gerte indi ko fii ci indi ko coopérative bi ab jëgg la waaw jëgg am njëgg tekkiwu ni importé rek déedéet turu jëgg ba ko oto yi wut marché bu jógee bitim réew daaw ñu ko jëli ñoom fenn tubaab yi ay bateau di ko weñanteel ñoom oto da jiitu loolu waaw bu leen fàttali bu leen fàttali science bii lii xew ni ñaan batterie yi xew ak oto yeeg yëpp oto da ko fay jiitu man nag li ngeen di bind du ma ko diir parce que du ma bind tubaab mënu ma ko du xam waaye li ma wóor daal mooy ku xaw a dégg olof laa man ku xaw a dégg olof laa lu ma wóor mooy xaw naa dégg olof lool waaw dégg ma ko waaye xaw naa ko dégg lool xëy dégg ko laa jafe lool nag waaye xaw naa ko dégg de waaw tey ay at yi yàgg di woo fi waaw jamono yi daan jëgg oto gis ko donc dégg riim doomu tëral tëcc fii la ma fekkoon booba oto bu ñax 46 da nga mën am wala sewrolu le daa ngi dégg wala ñu Opel da nga mën a am fii yëpp wala sàmbatali ngay dégg muy riir waaw oto yi yëpp booba ginnaaw bi la berne ñëw tegu ci kaw 46 waaw kon bu njëkk pick-up ak Versailles ak Chevrolet ñoo fi nekkoon taxi yi nekk 2 siwo R4 R8 203 403 304 yooyu ñoo fi nekkoon ci dëkk bi ak ay ak li ñuy wax rapide rapide daan manuel boobu àll bi gëléem nag fas mbaam la ñuy sëf seen bas bi ci la ñu war a tukki ku fekkiwul lool nag baa fàttaliku woo ko ci xam ci lu tey doog ci nga tàmbalee bëgg a jël di màndaxe tubaab bi développement bi mu indi ak technique yi mu indi di ko màndaxe ak batitu olof ak seen cosaan boo ko wantalee bant du tege fa mu war a tege du dem waaw bu tàggee nii rek bu sant jamono sant ko rek wañ laa ñu olof rek dugg ci bokkul déedéet. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen waa Kippaangook wàllu wolof maa ngi leen di nuyu seen mbokk seen doomu ndey imam Madiara Ñaan ñu gën koo xam ci Malick Ñaan di leen jaajëfal bu baax nag yéen waa wàllu wolof maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci farañ fànce yi ngeen di def ci wàllu wolof waaye ma bëgg a dikk tuuti rek ci yi ma fi doon dégg bërki démb xawma démb muy lu deme ni paralysie waaw am nañu koy waxit ñu koy tudde
gafuuñ am na ñoo xam ni dañu ni gafuuñ xeetu toogin la waaye paralysie it am na ñu koy wax gafuuñ kooku day feebaram bi da ko gafuuñal moom dafa gafuuñ fi mu nekk waaw loolu itam bëggoon naa ko ci indi ci yéen ñi nga xam ni yéen ay kàngam yi nun ay ndongo lanu rek nu déglu leen ci déggoon naa it lu mel ni wàllu dem ak dikk farañ fànce yiñ ci doon def ba tudd ci lu deme ni yaale waaye itam baagante itam manees na ko tudde waaw kii de moom daamaram ji moom day baagante diggante Thiès ak Dakar diggante Dakar ak Géejawaay lay baagante waaw dem ak dikk daal ba tey mënees na koo tudde baagante alhamdulilah ñu ngi jégglu bu baax nag ci gëj a dugg gi waaye dañuy déglu rek ñun moom ay ndongo lanu jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ziar ñépp nag rawatina sëñ Abdul Ahad Ka mi nga xam ni moo nu dugaloon ci biir kippaango gi wallaahu aalamu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi kippaango wàllu wolof maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bay kii sil xam naa dama doon sàkku rek ci yéen yi ma gën a dégg wolof waat yi daal dama cee gis semb bi ak semb bi semb bi ñu ne mooy projet maanaam semb bi mooy projet semb bi di programme ma doon leerlu nag ba xam ndax waat yooyu noonu la ñuy tuddee wala déet ndax sëñ Moussa Ka de moom semb wi ñu naal la wax moom kon nag dama jàpp ni maanaam semb xëy na mën naa wundu projet waaye programme moom dama jàpp ni naal lay gën a war a tollool daal ci sama xam-xam bu gàtt ndax sëñ Moussa Ka may wax jàkk ji ñu naal kon projet bu jàkk moom la ñu programmé muy jàkk ji ñu naal xam ne fu muy jëfandikoo itam semb wi ñu naal loolu daal bëggoon naa ci ay leeral ci yéen ñi ma gën a dégg wolof. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mbaye Sylla ni ngi lay nuyu bu baax a baax di jottali ab nuyoo akub siyaar ci mboolem bokki daar yëpp di ko jaay sa loxo di ñaan sa borom mottali mboolem yéene yi barki borom Tuubaa waaw semb moom gi moo am ci li ma jàpp ak wi waaye semb bi sax yaakaar naa amul ab semb aw semb moo am ak semb gi sëñ Mbay Gay Sylla sembam wii day nga wax bu boobaa naal moom dañuy jàpp ne mooy projet maanaam naal mooy loo xamante ne waajal nañ ko cim xel ba waxtaane ko ba teg ko maanaam jëmmal ko ci jëf rekk ci des kon mi ngoog sembu gi mooy li nga xasa tab bi moom ba bu doon aw sas dagg nga ko ba noppi kon weesu na am xel sembu moo gën a jige jëf naal sembu wi nag mooy li nga dagg ba teg ko ba nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ne ku ca bëgg a xëy mi ngi nii boo ko wanee ginnaaw loola mooy sembu wi kon loolu mooy tur wi lee mooy jëf ji
waaye nii nga ko waxee moom man de noonu laa ko jàppee waaw noonu rek laa ko jàppee de waaw bu dee ci dëgg-dëgg yi làkk wi daal moom noonu laa ko jàppee waaw kon naal day dem ci ay projet waaw kon sémbu dem ci noonu nga ko waxee. aleykum salaam wa rahmatullah sëñ Cheikh Bara Fall a ngi lay jëloon nuyoo ak ziara alhamdulilah waaw moom daal xam naa ni njàngum wolof mi nag war nañ cee teey ndax gis nga la keroog sëñ Abdou Khadir Jili Kebe ci tur wu ñu joxoon professeur waaye nag fent say baat di dem rek man daal li nga wax aw sémb lañ xam waaye sémb bi sax man xaw ma ko noonu nga ko waxee bëgg mu tekki fee projet fii mu tekki fii programme daal sémb bi mu naan loole sëñ Moussa Ka wax daal sémb bi moom mooy tabax bii nga bëgg a tabax natt ko ba ñu gas fondation bi loolu aw sémb la naal moom nga naal a tabax sémb bi moom nga naal a tabax noonu yi nga ko waxee bu doon aw sas tobbil nañ la sas wi ba noppi mooy sémb bi nga naal koo béy nag waaye daal yëf yi daal xam naa ni sunu làkk wi dana am jafe-jafe li fekk waat yi amut ay nattukaay yuñ koy jaarale ba ñëpp ànd ca waaye jóg bind rek daal doy na war jar naa xoolaat de sëñ Cheikh Bara ba ci pekk bi ñu bëgg a tekkee ci tubaab bureau sax lu jar a xoolaat la de man de pekk bi ma xamoon ci wolof du tekki bureau. moom boo indee baatub sémb wi ñu naal mooy ay projet yoo xamante ne nii programmé nañ ko nga xamante ne nii su boobaa naal day gën a ñoddi ngir jegeñ aw sémb buñ ne woon tey jii dafa am sémb wu ñu bëgg a waxtaane mooy dañuy jël nangam ba teg ko kon natt nañ sémb yu ba noppi ñu ne sëñ Mbaye Guèye kon mooy jiite ñu ne nangam de la tànn nuñ ànd nañ ci kon sémb waangoog teg nañ ko léegi nag naal gi nag mooy liñ ci programmé maanaam niñ ko programmé bokk laa bëgg a wax maa ngi jéglu mooy sémb waangoog programmé nañ ko ci nii naal gi mooy bis biñ ko war a def ak niñ ko war a defee ak ñi ko war a def loolu mooy naal aw sémb nag mooy li ñu tër ba teg ko manees naa dagg aw sémb te duñu xamagun ñan ñoo ci war a ne kenn xamagul ndax sémb wi kat mboor a ngi ci lëgg-lëgg a ngi ci leneen a ngi ci kon sémb wi lañ teg ngir na ko waxtaanee léegi nag naka lañ ko naale naal gi kat mooy bis sàngam lay doon nii lañ ko séddalee kon aw sémbu bu ñu ko tegee ba noppi ngir ñu teg ko ba mën koo tëral ba ku nekk xam la nga ci war a jël faaw ñu def ay naal kon noonu lay demee. wax dëgg tekk de li muy tekki moom wax dëgg bokkut ak bureau ndax bureau moom barabu liggéeyukaay la rek ak nu mu mën a tëddee rek barabu liggéeyukaay la tekk nag day barab boo xamante ni dafa am nu nu ko jagleel ak ñu ñu ko jagleel. loolu mooy buñ ne mbir mu pekku baat boobu rek day dàqalee ndax waxtaan wu pekku am na jotaay bu pekku am na kon ndegam mën na cee dal nag kon lee day tuxu day tuxu waaw buñ ne woon sëñ Mbaye Guèye sullikat daa soxla sëñ Bara waaye nag faaw mu doon jotaay bu pekku kon day tekki ne bu fekkoon na ci bureau ndax nit mën naa nekk ci bureau ba noppi ca du pekku doonte la nit mën naa ne ci bureau xëy na foofa doon pekk waaye mën naa bañ a pekku waaw. sëñ Cheikh Bara maa ngi lay nuyu di la ziyaara loolu nga wax ci sémb
li ma la koy firndeel mooy sunu mbokki uude yi tey boo demoon ci ñoom yittewoo ay dàll wala loo xamante ni ñoom ñoo koy def ay ndomba wala ay téere wala lu man di doon nga wax ko lim ba nga ca soxla ñoom dañu koy waajal seeni der aw sémb lañ koy tudde maa ngi ci sémb bi mooy projet bi maa ngi ci mooy loolu nga wax sémb mooy projet naal mooy programme waaye nag bëgg a jël sémb tekkee ko programme tekkee ko projet moom doy na war waati wolof yi daal xam naa jar naa xoolaat fekk itam loolu nga ci wax rek. waaw kay jërëjëf sëñ Babacar kii man dëgg la kay maanaam dafa am sémb wi am naal gi am mébét gi am yéene ji maanaam kenn munta indi aw sémbu ci yéene amut ndax bu xol toggul ba jublu xel du mën a ubbiku ba xam-xam di tëdd ñu mën a jublu moo tax fa nga xam ne fa la mbir yi di mooñoo ci rotagut foofu la ñuy bëgg nga wutal ko seede moom it bu mbir mi rotee fa lay defee aw sémbam maanaam fi yéene ji di yéene woo ca mooñukaay ga ca rotagul ci suuf ba bët mën koo gis moom ci boppam fa lay natte aw sémbam ànd ak yow ba bu ëllëgee bis boo réaliser naal yooyu su ëllëgee moom ci boppam sémbam boobu lay indi teg ko ne la ca yéene jëkkat laa la toppee woon sa réalisation yi bi nga ci noppee lii rekk nga ci jublu ñi nga xam ne lu jëmmu lañ mën a gis nag bi nga ko jëmmalee fi seen kanam ñoom li ñu àtte rek mooy loolu waaye man mi nga xam ne lu jiitu aw sémbu di taxaw lu jiitu naal di taxaw lu jiitu ay mébét di génn fa yéen a ja mooñoo fa laa commencé ak yow mbaa fa laa door ak yow kon yéene mooy njëkk ci nattug nit boo yéenee ba noppi nag nga rabat ko ndax yéene ji day ànd ak rabat ji ci xel mi bu boobaa foofu it xam-xam dana ko gunge danañ nangu yéene ji tabaxu xel mi ànd ak moom ci rabat ba noppi xam-xam bi gunge ko ba mu nekk plan ci sa jëmm ji ba sémbu yi tëdd ci yow ba naaj ji tëdd ci yow lépp na ci yow ca dara génnagut làmmiñ tuddagul kenn xamut ku dul yow foofu nag fa ngay gëme ne ndekete suñ borom fu mu toll mi ngi wax ak nit maanaam diggante nit ak yàlla moo gën a xumb ab marché soo noppee nag doog a génn ci ñi nga xam ne lépp leen ump moom nit ñi ko defee nag nga daal di indi ngir firndeel yooyu newoon ci bopp bi nga ko yéenee nga indi ko teg ko su ko defee ne lii kat laa bëggoon ñu def ko si aw sémbu ne léegi nag nañ xool ba xam nu ñu koy naale waaw su ko defee réalisation yi nag taxaw doon jëmmal gi nga ko jëmmal ba ku ko xool mën koo gis ku làmb mën koo daj bu dee lu ñu daj waaw noonu la demee léegi nag baatu mébét la ñuy xool nag ba xam moom fu muy dal waaw loolu xaa yow laa koy bàyyil bu dee borom xam-xam bu rëy rëy ñu daal ñu def teg na mboolem téere yi fi mu nekk nii moom xam-xamam àgg na foo xam ne si mboolem téere yi teg na ko waaw loolu des ko wax peeg waaw du peeg ko doon déedéet waaw du peegul peeg na téere yi waxtaan yi day peeg nañ ko ba mu féete boor waaw. salaamaaleykum sëñ Babacar Sylla ñoo ngi siyaar baax si la sëñ Fall sëñ Cheikh Bara loolu siyaar baax di siyaar wala kii baax simb ak naal yooyu du may des daal li ngeen ci wax moom doy na sëkk noonu la tuddee ci pekk laay del sawatal yéen ak pekk ci olof mooy bàgg
mooy banque bi ñuy denc bi ñuy daan denc gànjar ak xaalis kilifa gu am ngànnaay gu bariwut ay nelaw am néeg bu am néeg bu dëgër gaal gu dëgër moo tax tekk ci biir néegam ñu koy dégg takkaay yi ak xaalis yi bu ci nekk fokk saw saxar xotti saxar nga am ko boo indee saxar boobu xool saxar boobu bu demee tekki nga tekki la nga fa dénkaale nekk fa loolu mooy banque fekk la bekk mooy banque la tolloo bureau mooy pakkuus ba ñu daan dugg def seeni bind ñuy def say lasaarkat yi jërdikat yi faskat yi ah fa ñuy wéete seen borom foofu mooy pakkuus mooy bureau mooy pakkuus bureau mooy pakkuus fekk mooy banque wax ju ñu defal ay feggu mooy peek du peekul wax ji ne peekul na waaye peekul moom maa ngi ko soog a dégg tey waaye wax ji ne peekul na kii ne peeg na téere yi waxtaan tamit peeg na ko waaw peeg la loolu ci wax leen ci waxtaan la nekk kii li ñu wax moom peeg na ko booy téere bi noonu jàgg dem peeg na ko loolu peeg la tudd du peeg la tudd pekk moom banque lay firi bureau pakkus lay firi. waaw salaamaaleykum mbokki penc mi xam naa déglu moo jëy sax ndax jamono ju xat waaye semb bi la sant semb bi firi projet ab semb la ñuy wax semb bi maanaam santul gi kenn wax semb wi dañ naan semb bi mu semb de yàlla na koy eggale waaw kay ab sumb tamit bi la sant waaw semb gi ngay semb mën na sant gi waaye ab semb bi la sant waaw man maa amul logiciel bi am masque pour bu may bind olof mais semb bi ma gis muy wax semb bi ma ne ko ab semb la ñuy wax semb bi la ñuy wax semb bi sumb bi waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mbokk bi ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaara waaye man de li ma xam daan ko dégg fii ci Kajoor aw semb day wi la sant ndax aw semb la ñuy wax kenn du wax ab semb aw semb ab sumb moom sumb bi ndax ab sumb la ñuy wax waaye fii ci Kajoor de moom li ma fi meen mooy aw semb moo tax semb gi day man moom laa daan dégg li sëñ Masamba Seck wax itam ci pekk danañuy wax ni borom Daarul Muxti day mooy pekkub Serigne Touba lu tax ci moom la Serigne bi daan denc li tubaab di wax ay secret sëñ Musaa Ka am na fu mu koy waxe ci woy yi di wax ni borom daaru nee na sëñ bi xamal na ko li wéy ak li ñëwagut waaye mooy ba mu koy wax ni ko na nga yóbbu sa ngëm ci roog seen ba ñu roog seen ni loolu ko sëñ bi xamaloon nag moom borom daaru moo tax du wax ba tax na dañ wax ni moom day mooy pekkub sëriñ bi mu doon denc ay mbóotam maanaam ay secret. jërëjëf sëñ Mbaye Guèye si la waaw sembu day man xawma ci bi wax dëgg yàlla ba ñu des mooy pekk it mooy fi ñuy denc rek ay mbóot maanaam waxtaan woo xamante ne ni wu biiru la ci pekk las koy defe lépp loo xam ne ni lu mbóotu la it ci pekk les koy denc loolu daal man daal laa xam ci baatu pekk. sëñ Babacar Gueye jërëjëf sëñ Cheikh Bara Fall dama bëggoon su fekkee dañuy wax ci olof wax ju fasan ci koo buñ fi ne di wër wagaaj ku wax ba wax ja egg am ko ca fell as wax sos ko ca wax su toogee fi barab
danaa wax ji de toog na fasantikoo na am nañ ci ba àndunu ci waaye ku ne nangam laa ci xam rek taxul ñuy wax li tax ñuy wax mooy pekk la ñuy denc pekk la ñuy denc lépp loo am bëgg mu ñoŋ boo ko soxlaa teg ko mel na nga bëggoon mel ne muy téere bi gàncax muy xaalis lu mos a ci pekk lañ ko am denc pekk boobu nag ci jamono ji toll nit ki boo tolloog banque dañ fa denc xaalis dañ fa denc or dañ fa denc jamaan des fa denc ci kayit bu ñu bindante boo xam ne si partiellement lu ñu bindante wala kayit bu ñu bindante yëpp dañ koy banque loolu moo jël pekk pakkuus la ñuy waxtaane yéen ñaar rek ci pakkuus ba nga wax lii loo xam ne du seen mukk bu dee ko jëmm ji nag bu fekkee daa taxaw taxay pekk xëy loo ci denc du maxe jëm jooju moom mën naa doon pekkam kay denc ci moom ni ko sëñ May si la waxee ku denc kaso ataaya juróom-ñaari at borom ñëw nga joxaat ko tàngut tuuruwut seddut tuuruwut mel doo dañ ko soo xel yi kooku moom di koy pekk la taxawee ak yeneen kon pekk moom dañ fay denc rek ci ko moom du moom dong képp indi sa bagage boobu bëgg ko dajal ko ci banque pekk ba loolu mooy banque tey pakkuus mooy bureau boo xam ne ci ngay wéet ak nit ba xamoon say secret dañ fa say secret boo bëggee wax ni secret nga wax loolu laa bëgg ndax ànd nañ ci wala ànduñu ci waaw wala déet